mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu waxtaanee guro ñu indi ci leeral tuuti rek lii di guro te mag ñi bëgg ko lool. xam nga guro dañuy wax ne excitant la. excitant mooy luy cokkaas luy yëngal nit, waaye guro tamit stimulant la, kon ñaar la boole. stimulant foo ko dégg mooy li nga xam daf lay yokk, xam na lu muy def ci yow, lu muy yokk ci yow. moo tax guro bari njëriñ. te ferñeent yi nga xam ne ñoo ci nekk moo waral guro loolu nekk ci moom, muy caféine bi ci nekk, muy théobromine bi ci nekk, muy leneen li ñuy tuddee colatine te nekk ci guro. te loolu ci guro rek nga koy fekk daanaka. moo tax guro li jiitu sax ci lim man mooy wàccee coono. waaw, nga sonn yéey guro mu wàccee ko. guro dafa maa ngi wax léegi excitant la, day excité. moo tax guro baax na ci kër gi. góor gi nga xam ne danga néew kàttan ci wàllu kër gi yéeyal guro, wala nga wut lu tolloo fukki doomi guro. ma joxe ci benn secret, fukki doomi guro, yaa xam yu xonq, yaa xam yu weex, yaa xam yu xàll. waaw, na nekk guro rek, benn bu ne nga dagg ci digg ba, nga xar ko ci digg ba. nga jël loolu nga def ko sa marmite, nga sotti litre ndox baxal ko ba mu baax. bul ma laaj ñaata minute, na baax rek. bu baxee nga bàyyi ba mu sedd nga segg. bés bu ne bu tàkkusaan jotee, bu 17h jotee rek, loolu nga defaroon nga xelli ci digg kaasu weer, yokk ci kuddu gu ndaw lem, yëngal naan. bu ko naan guddi parce que dafa lay tere nelaw. te effet bi day dem ba 6 heures de temps. moo tax boo ko jëlee 17h rek, la nga ci soxla ci kàttan mën na la ko jox. waaw, ñi nga xam ne kër gi dafa xaw a dañoo yëg néew kàttan nañ ko jëm ba xam. waaw, guro dafa amee li ñu tuddee effet ocytocique. maanaam jigéen ju toll ci mat wu métti lool, mu yéex lool, mu sonn ci lool, nañ ko jox ngàddu guro rek mu yéey, da koy dimbale. attention, wax mu ñu jox ko jigéen ju toll ci ëmb bu ndaw, jigéen ju wann lor, parce que jigéen ju wann lor sax dañ koy tere guro. waaye bu tollee ci mat laa wax, sonn na ca, ñu jox ko guro mu yéey, mën na ko cee dimbale. guro nag dafay yokk cawarte, def naa wax naa ko léegi. gis nga guro képp nga xam ne saqat daf laa sondal, saqat su tar, ay at ngay saqat wala ay weer saqat si lu ne def nga ko wérul, wutal doom guro rek, wutal nga wut ci ngàdd rek, ngàddu guro ngay jël, mooy guro guñ damm lu yem rek, wala xaaju guro gi bu la neexee, wala sax nga xaajaat ko ci digg bi, loolu mooy ngàdd. nga jël ca nga boole kook xaaju limon bu ñu xolli ba noppi, dagg ko ci digg ba. xaaju limon bi nga boole ko ngàdd guro gi, nga boole ko yëy sàqame ko rek, jàllale bu baax. waaw, kooku de moom saqat sa lum tar léegi mu bàyyi. xam naa doo ko defee ñaar ñetti yoon da nga fàtte ne yaa ngi doon saqat. loolu guro mën na ko. gis nga guro gi nga xam ne am tension bu yéeg, tension bu wàcc, astaghfirullah, hypotension, jamono ci sa tension wàccee, del jëfandikoo guro. waaw, guro day régler sa tension, da koy yéegalaat ba mu toll ci niveau bu baax bi, da koy régler, kon da koy réguler comme dañ koy waxee. yii yëpp gis nga guro mën na ko. gis nga tey boo demoon ba am ci gàncax ga guro, garabu guro ya fa ñuy sax, wala ñu wutal la ci xobi guro, bu dee boo tëddee da ngay were cekke, da ngay amee insomnie, boo koy jëfandikoo da koy faj. su dee boo lekkee dafa yéex a res, da koy faj. gis nga boo amoon début cancer bu doo ko tàmbali te soreegul, nga di ko jël, mën na faa yem. loolu xobi guro mën na ko. ñu bañ koo jaawale xob yi nekk ci dàmb guro yi, ci pañe guro yi, déedéet du yooyu de. xob yee ci garab ga lay nekk, fa lay jóge. ngay ci jël ñeenti xob wala juróomi xob, baxal ci liitaru ndox, digg kaasu weer, suba bëccëg ngoon. boo ci jubloo faju, noonu nga koy jëfandikoo. guro nag li mu bari njëriñ, am na ñi nga xam ne dañ leen koy tere. jigéen wérul ci la bokk, ñi amee ulcère ci lañ bokk, jigéen ji nàmpal ci la bokk, ak ñi nga xam ne dañoo amee tension bu yéeg. ñooñu nag moom guro wax dëgg yàlla bari na jëriñ, waaye ñoom ñu moytu ko moo gën. bul fàttee abonné bul fàttee abonné